kon ay bëgg yooyu nga xew ba léegi bëgg la xewi Fodé kon yow ñibbeegoo ba léegi ba nga tàggoo. ah déedéet may finalement dama lay xaar pour yóbbu la. daal Fodé dafa mel ni déggoo ma de xoola garaawul dema man su ma paree après dinaa jël taxi dem amul benn problème. mooy naaj bi dafa tàng ak embouteillage bi loolu moo tax bàyyi ma yóbbu la rek. Fodé xoola naaj bu tàng boobu ak embouteillage boobu moo tax may wax xam nga yow danga yore magasin. nga xam mun nañ dem ba ci yoon bi embouteillage bi téye la sa client yi wala booy nekk magasin te doo mën a dëpp léegi garaal bàyyi rek man ma jël taxi dem loolu amul benn problème loolu du ñu boole. nga may su ma demee tam sama xel day nekkaat fii ci yow rek bàyyi ma yóbbu la rek. Fodé man magum jëmm laa mun naa yóbbu sama bopp indi sama bopp dafa am koo xam ne moom moo war a jël si te dama ko woo téléphone wax ko ba pare te léegi duma ko mën a woo nekk fi di dafay annulé affaire yooyu noonu xam nga du rafet day ñaaw daal. man xam nga mag laa kooku di ñëw na ñëw kañ su ñëwee ma yóbbu la ñuy ñaar ñëpp. Fodé déggoo li ma wax ba tey de kooku daf may jël si man ñu dem man su ma jógee ci xew bi su ma ñëwee man dinaa la woo comme ça ma la wooyee nga ñëw ñu toog fii ci kër gi naan attaay waxtaan xam nga loolu amul benn problème yow sama xam nga yow tamit fii sa kër la nag. dama rek xam naa loolu. wala man mun naa leen a yóbbu ba ngeen yegg ma toog xaar leen ba ngeen pare ñëwoon fii bu ñëwee naa attaay bi fii kañ. waaw Fodé yow nga ne doo jóg ñibbi yow. may dama laa bëgg a déposer. déposer fan. ah demoo xew. bu may dem xew lu ci sa yoon man soxlawu ma nga déposer ma dégg nga am naa ku may jël si pour déposer ma fi ma jëm jógal nga ñibbi nag bëgguma problème. kan moo lay déposer. xoolal loolu sa yoon nekku ci kooku du sa problème bu ko lijjanti dégg nga jógal nga ñibbi. waaw am jël fii taxi. jël lan. 10 000 pour. nga jël ci taxi. fekk ko foofu. looy xaar. may damaa bëgg a ànd ak yow. Fodé dafa mel ni yow déggoo ma de ànduma ak yow man fi may dem ki may déposé mu ngi ñëw léegi jël si ma xam nga yow sànq ba léegi maa ngi nekk di moral ngay dëgëral xaaral ma woo Daaro ci bopp. may Daaro laay woo. waaw uy ma bul woo Daaro bàyyi bul woo Daaro dama bëggoon ànd ak yow rek. soxlawuma ko te sama buntu kër man nag ma ko tëjal. man kii moom mënumaa neex dara neexuma dara am safuma ëppal na torop. allo waaw Serigne Modou ça va waaye xool danga maa luye dong waaye léegi bu dab bi paasee nag Serigne Modou man lay raccroché au nez waaye da yaa xam xoolal ma Daaro mun tax ba ñu waree dem xew ba léegi yegg seegul.
allo. waaye foo nekk yow tamit nag boobu ba léegi yow it. xoolal léegi ma egsi. circulation bi la rek taxi laa jël maa ngi ci biir taxi bi nii. yow tàmm nga heure bu ñuy dem xew lu ne nga nekk ci dugg ci génn ci defal lu gaaw nag dégg nga. waaw ok tout à l'heure wuy ma bul mel ñoo far maa ngi ñëw léegi. taar ma boo anaree ànd ak ñu xaw lu ne mu nekk ci. jàpp mbaa mere woo ma. taxi moo amul. yow xam nga ne mere naa la Daaro yow Daaro xool nga heure bi jot. taxi moo amul woon daw naa ba sonn. ci suba ba léegi te yow mu leer ne xaw ma man maa fa war a jiitu. nga toog ba heure bi ngay soog di ñëw. wuy ma bul mer nag. suñu eggee di nga kontaan yow tamit ba ma dar la naan la jëf kër man soo ko mënul di nga yàq jëf ba yàqal kër man jëf kër man xanaa kontaan nga. kenn mënu laa mere laa la wax. yaa sa xarit bul mer. wuy ma. yow jàq fi nga génn nooy na de. lii nii. ndànk yaa ngi gaañ nag. rafet na trop moom. war ngaa jënd fii di ma bàyyi. yow xam nga lii lu ma koy def. bu ñu jógee xew ma dama koy jël dugal la ko ci mbuus jox la ko nga retaaye ko. yow xam nga ne loo bëgg ci man du yendu ci man. dëgg neexul ñoo faal. kuy ñëw heure boobu. yàqkatu xew yi. xew rek André. man non man lii du dem. dañuy dem nag ñu ngi bëgg a guddee. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw sëriñ Modou. sista May. naa def. ziar mu dawee. ça va. nice ni. mbaa yaa ngi ci jàmm. mbaa jàmm. waaw jàmm la yow tamit xam nga rek mooy loolu mais ni nga def dafa nice ah. dafa nice. merci beaucoup. waaw mais dama toog gisuma la. man a xaar ma ñëw seet si la ba xam lan la. waaw boo toogee gisoo ma kay. toogal daju rek te xam ne dinaa ñëw. waaye sista yow xam nga man aw ma jot. est-ce que yaa ngi comprendre mënu ma bàyyi job bi fële di dem ak a ñëw di dellu va et vient daf may sonal. réglé ba rek ma dem parce que xam nga temps bi weesu na tamit quoi. dafa mel ni sëriñ Modou déggoo ma de. ah bon man instant yi aw ma temps damay génn damay dem xew su ma jógee xew mi dinaa jaar sa atelier ñu toog waxtaan loolu dara amul benn problème. may dafa mel ni déggoo ma yow tamit de dama ne man aw ma temps dama am beneen job bu ma nekkee fële boo xamante ne mënu may dem di dikk est-ce que yaa ngi comprendre jox ma li nga may jox ma dem am naa leneen lu may defi quoi wala. yow yaa am temps nag. waaw ndax am temps moo tax nga ñëw sama kër te jëloo sa téléphone woo ma ne ma may mun a maa nga ñëw sa kër nga jékki-jékki débarqué sama kër comme ça man lii bëgguma ko neexuma. mais man fii musuma fi ñëw di la woo fii ndax sama kër la lu tax ma lay woo. sa kër fii c'est chez moi. bon sama kër la. wax la man di ñu. waaw. xam nga lan laa lay xamal comme yow xamoo buur dee na ñu wax la buur saay na dama bëgg nga sumi jóg jox ma dem jógal. bu ma ko mënee rek laa koy def jógal nga ma ne dimbali ma boo ko mënee yaa ngi bëgg a ëppalaa Sëriñ Modou. bon waaw yow yabaate woo bay bëgg a dee. waa Daaro kii fuuyul. da ngay ñëw kër jàmbur di yuuxu nii. du yoon mais jox koy fa mu dem rek may dañuy guddee jox ko mu dem. fuuy bay bëgg a dee. rek ko mu dem yabaate. ñu ngi bëgg a guddee. Daaro du moom de tur bi nuroo Daaro kii yow la. man la kay. xool ma fii laay waxal nii. mais yow ça fait 3 jours ma lay woo nga may tay la ak boîte vocale man ngay jéem a teg jël yow. Daaro man dama la woon ñàkk fayda wala lan. xam nga lu ma lay xamal. dama bëgg nga sumi samay dàll gaawal sumi samay dàll sumil. fii amul affaire de naan sumil laa la wax nii defal nii yow yaa gën a ñàkk jom ñëpp nga may sox promotion chinois yi xam nga yow lan laa lay xamal dama bëgg nga jóg sumi sama yére jox ma ko damay dem. location ñëw di jaay triant jógal. xool dimbali ma jógal doo ma yuuxu danga naan tàcc. doo ñëw ba sama kër di ma jaay rëy làmmeñ dégg nga. danga may jàmm laa la sa yére bu bon bii. soo gisee ma luyee la ko laa c'est parce que sama xew daf maa bett waaye man conteneur yére laa ci am ñàkk fayda laa barbalo bu bon ay sàcc ngeen quoi da ngeen yaakaar ni mu ngeen ma dëgg mënu leen ci man dara. xam nga yow dama lay xamal nga sumi sama yére damay dem gaawal ñëw di ma luyee di dama dox dafa teg bi sumi sama yére damay dem. may xew bi nag doo sol beneen yére ñu jéem a dem rek ci xew mi pourtant yow leen may njëkk de. Daaro doom wuy ma aal ma benn péri man ma jéem a dem xool lu ma fa am. néeg baa ngi noonu. waaw mu ñëw dem xew ba. foo de yow booy ñëw doo ma woo sax téléphone ma jéem a sol sax péri woo ma sax. ak waa jooju fi génne ku mu doon seet ba may jënd ka nga jënd ma ko jar waa ji ak tubéy mu tilim boobu. may
doo ngay baraan góor ñi sax dañuy baraan ñu may yëngal na gune yëngal na mag ndeysaan ñu xot nanu dimbali nag ah budul nii nan la kon bu jigéen ñi doo ngay baraan góor ñi sax dañuy baraan ñu may yëngal na gune yëngal na mag ndeysaan ñu xot nanu dimbali nag